salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Cheikh sant na bu baax ci lii nga xam ne moom nga yaa ko sàkku ci ñëw ba ñëw ci kër gi ngir moom ci bis bi ci waxtu bi moom lay sant bu baax waaye yow itam daa dugg ci say ci li nga xam ne war nga ko ci liggéeyal sëñ bi liggéeyal sa maam ci yu bare bare domaine yu bare rawatina ci domaine yu mel nii kon nag loolu moo la tax a jóg kon nag boo fi ñëwee tey di laaj ci yooyu itam liñ ci xam naa liñ ci xam sax lu tuuti la par rapport ak li am waaye liñ ci xam moom danañ ko jéem a leeral ci na mu gën a leeree ci na mu gën a objectif yi surtout loolu nag mooy yaakaar naa ne li gën a li motiver sëñ Bachirou yaakaar naa yomb naa deviner lool ndax ñun ñëpp xam nañ ne ci keppaaru sëñ Touba la yaroo ci jànge ci keppaaram ndax daanaka bi muy ñëw ci moom day doog a mokkal alxuraan mokkal xaar sax ci kanamam la ko defee ndax ak yóbbaale na ko gànnaar ñëpp xam nañ loolu ñu di mo sëñ bay jaxate di ànd ak moom di ko seeti nga xam ne kon léppam ci keppaaru sëñ Touba la foofu la jànge surtout biñ ñëwee Njaareem mu njàng mi d'ailleurs sax lu xaw a jaaxal ñu bare bari la ndax ginnaaw musta génn keppaaru sëñ bi mu yoral ko boppam te seetluwuñ kum ko joxoon mu di ko jàngal xam-xam naa ci loolu sax xaj na la nit ñi jàpp ne xam-xam bi yàlla da ko sol waaye du lu jànge noonu waaye nag xam nga karaama ak mojisa moom yeneen la waaye réalité bi leneen la man topp loolu tax na laajal naa ko sama bopp ndax booba damay wax ci lim daj ci njàng mi ak coono bi mu ci daj ndax bëgg a xam te booba mi ngi nekk ak sëñ bi mu xamal ma ne dafa mel ne sax bi ma ko waxee ne ko nit ñi dañoo jàpp ne dañ laa sol xam-xam de dafa mel ne ree da ko jàpp ndax ni mu soreeg li nga xam ne mu xamal ma ne nit ñi dañoo xamul rek waaye lu ne laa ci daj lu ne laa ci daj loolu nag daal li may wax itam loola nim ko mane woon ci booba ci njaareem ci ko am pasteefu jàng ku ko bëgg ndax nee na booba njaareem daanaka genre université la woon nee na mbooleem fu borom xam-xam nekk diggante Saalum ak Kajoor ak Gànnaar da nga daal ñëw njaareem ci sëñ bi di fi wane sa xam-xam nekk fa ay weer daanaka noonu la jàngee ci ñooñu ku ñëw te santeeg mu soxla benn téere xaj na fasaase dana fekk ku nga xam ne téere boobu la gën a mën a xam ndax xam-xam yu njëkk yi noonu lañ koy defee am na ñoo xam ne nii boobu lii lañ fiq lañ gën a wan ñii adab ñii nangam ba ci naari gànnaar yi ci loolu la jàngee sonn ca lool lam ca tegaat muy lu jafe booba itam ci njàngum classique mooy fexe ba xam arabe moderne te booba itam sonn na ca lool ci loolu booba li daan ñëw ci journal ci nangam yooyu yëpp mu ak i livre yu nga xam ne da koy commande yooyu yëpp tax na loolu nag xam naa bi mu demee ba formation bi gën a dëgër ba taxaw dëgg-dëgg ba nga xam ne mën nañ ne xam-xam yii nga xam ne moom la ñuy jàng ci réew mi yëpp jàng na ko booba ci noonu ci loolu la ko amee loolu ku jaar foofu nag kon motivation bi ngay wax pour mu bindu téere bien que bind du tradition mën naa ne sax du tradition non seulement tradition murid waaye du tradition sénégalaise du tradition ku ñuul loolu mën nañ ci ak ci waat beneen ndax ni ñàkk gi bind ñàkk gi langue booy bindee tax na bind daanaka xaw a sànku ci sun tradition moom nag waxoon nañ ne ci kanam sëñ Touba la yaroo sëñ Touba exception la ci mbind lépp mbind la sëñ Touba lépp mbind la lu néewoon ci borom xam-xam ya booba waaye surtout nit ku ñuul itam moom
waaye sëñ Tuubaa moom muy exception boo xam ne ni waxtu wu ne mbind moo doon métier am far benn yoon ci la ndax ni mujjee nekk digganteem ak sunu borom digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp da koy exprimer ci mbind. kon ku yaroo foofu itam war ngaa xam mbind da xam lu ndax même bu fekkee amuñu tradition moom fi mu yaroo mbind la xam kon dañuy daal di xam ne kon xam-xam la mbind moom xam-xam du ko def kon nag ci milieu boobu la yaroo kon nuñ mën def ak yar bi ko sëñ bi yar mu xam sëñ bi lool xam naa ne bëgg na num naka jekk xalaat na loolu ko yàlla may ci sëñ bi num ko mën a jëmmale ci mbind ba ëllëg ki si biir nit ñi yàlla dimbale ko ci ba nit ñi ëllëg si biir nit ñi mën a gën a xam sëñ bi ci moom loolu nag yàlla dimbale na ko ndax bi mu defee téere bi baree ñi nga xam ne xam nañ sëñ bi dëgg-dëgg xam-xam ci téere bi lañ doxee ndax yi ci des yëpp nettali laan doon wala ñu yem ci di wax sëñ bi ci beneen aspect waaye moom ni mu abordé sëñ bi ci wetu xam-xam xamle sëñ bi borom yi xam-xam mën naa ne sax loolu la moom daf doo bëggoon a xamle sëñ bi borom yi xam-xam xam wax itam xamle ni sëñ bi nekkee àgg fi mu àgg nan la ci àggee nga xam ne moom itam du ci àggee ni dafa xëy rek àgg fa sëñ bi noonu ma doon wax ci moom nga xam ne effort boppam la def noonu la def digganteem ak boromam def ko digganteem ak yonent bi àgg fi mu àgg étape yooyu loolu la bëgg nit ñi xam ne sëñ Touba dafa jaar fi mu war a jaar yëpp ba àgg ci boromam loolu yaakaar naa ne ba mu ko xamee bëggoon na nit ñi gën koo xam bëggoon na ëllëgi spirituel nit ñi xam loolu borom xam-xam yi xam loolu ndax itam il faut ñu dellu si waat ne téere bi te borom xam-xam yi lay adressé wu. d'ailleurs ci biir téere bi sax dina koy leeral ne boo bëggee xam-xam nangam yooyu mën ngaa dem ci téere nangam waaye lii muy wax am du caagin da ko day aborder ay karamaat lu ci lu nga xam ne raisonnement bi muy def dana tax mu tudd ca lu mel noonu loo tax li may wax toujours te nit ñi di ko même bu fekkente ne Minanul Baaqiin fi siirati Cheikh al Khadim siira waaye mën naa ne siira intellectuelle spirituelle bu sëñ Touba la bind. waaw li ci des da cee ñëw comme ni mu ko waxee nga xam ne fu mu ci àggee joxe ay exemple ba léeg-léeg mu joxe exemple yu concret ni ko sëñ bi dundee réellement loolu la waaye sëñ bi dafa bëgg ñu xam ne sëñ bi fii mu àgg fi ko li ko yàlla may lu mu liggéey ba yàlla dimbali ko ci mu àgg foofu te loolu ku am xam-xam jàng livre bi da nga daal di xam ne sëñ Touba fii mu àgg mérito na ko ci ndimbalal suñu borom loolu yaakaar naa ne mooy loo tax Minanul Baaqiin du téere histoire boo xam ne dinaan sëñ bi nga juddoo fenn nangam continuer ko muy histoire lu ci ñëw rek daf ci raisonnement bi ko tax a jóg comme maqaamaat yooyu nga xam ne moom la def loolu la ci indi ba àgg ci looleel buy joxe exemple sëñ bi loolee maqaama boobu nu mu ko dundee réellement concrètement loolu ku xam téere bi xam ne noonu la ko defee kon nag loolu xam sëñ bee tax bëgg itam loola des fi borom xam-xam yi xam ne ko xam ne sëñ Touba ñëwewut noonu rek sëñ Touba itam dafa jaar digganteem ak borom ginnaaw bu mu jaaree ci xam-xam moom itam fi ñu daan jaar ba àgg ci xam-xam foofa loolu itam la digganteem ak borom bi noonu la ko def digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko def loolu yaakaar naa ne mooy objectif sëñ Bassirou mu xamal ko borom xam-xam yi loo tax xaj na ñu bari ñuy wax liir nañ livre bi sax dama daan wax naan ñu bari nee nañ ñi ngi jàpp ne liir nañ ko te liiruñu ko waaw ndax booba amaa ñu koy moolaat xam ne gënoon naa jafe ci mool bu njëkk ba booba ñi ko mënoon a liir àgg ci kii bi xaj na léegi gën naa yomb waaye lu man di xew niveau intellectuel bu solide dañ koy liire comprendre kooku moom ba tey amul leneen ndax looloo tax mu jóg jëlut pour vulgariser noonu am na ñeneen ñu am rôle boobu ñu ko def waaw
loolu def nañ ko ci wolof def nañ ko ci bind sëñ Mat Lamin Diop ñoom ñëpp def nañ ko waaye moom bi mu abordé sëñ bi moom yaakaar naa ne amutoon noonu bi mu donc te loolu lépp bëgg nit ñi gën a xam sëñ Touba moom ni nga xam ne yàlla def na ko yàlla dogal na ko ci moom ba mu dund ak sëñ Touba ba xame ko noonu bu sañoon te transmettre loolu pour loolu des fi ba nit ñi gën a xam sëñ Touba man naa ne dinaa ci dugal sax ni sëñ Mountakha di waxee léegi bëgg nit ñi gën a xam sëñ Touba ci xam-xam dafa mel ne kon sëñ Bachirou moo tàmbali woon loolu. loolu nag kon nag téere bi sonn na ci lool ndax loolu moom ñi boolem ñi dëkkoon ak moom xam nañ ñi nga xam ne noonu la ci sonne ku liir itam yim ci tudd référence yim ci joxe yëpp téere yu mag yim ci tudd yëpp xam na itam booba ak période bi mu toll woon ci liggéeyal sëñ bi ci société bi ci ñu taxawal yoon yi mook Cheikh Moustapha yooyu yëpp période boobule ku ne xam na ne kon sonnoon na ci lool baaga ci lool waaye pasteefu liggéeyal sëñ Touba ci côté bii moo tax mu mën ko àggale yaakaar naa ne bu ci amutoon xam lu muy jariñ ëllëg bëgg nit ñi gën cee mën a jariñu ci sëñ bi itam du ci sonne noonu ndax sonn na ci lool ba mu ci sonnee ba yàlla dogal nag mu àgg ci at yu bare bari la doog a jógal boppam pour ñu éditer ko édition bi mu ci jëkk a def ñu bare xam nañ ko mooy bi ñu defoon Saint-Louis waaw mën naa ne su ma yàlla xéewalee ma xam dara ci sëñ Bachirou ak sëñ bi daanaka événement booboo ko indi ndax période boobule xañ na man la yàlla dogal ma toll ci fu nga xam ne xañ na ni mu ko bëggee woon di ko topp ndax bi édition bi ñëwee dafa bari ay kooku après sax kooku ndax yenn yi dañ ko dindi yenn defaat ko méthode beneen ba mu ko gisee ne mu xam ne lii commencement bi daf ko doon jéem a seet nu mu koy toppee ni mu koy réhabilité ñu continuer ci téere bi loolu man moo ma ci indi mën naa ne bu ma ci xamee dara bu ma ci sañee wax dara itam looloo ko waral ndax am na ñu ma ci ëpp autorité fopp waaye comme yàlla dogal na ci dogal boobu au moins ma dund ak moom ci téere bi loolu itam kon am na lu ma ci xam tuuti loolu la téere boobu nag ba mu demee ba gis ne kat lii moom ba édité waat ko beneen moo gën def noonu boobu la décidé waat pour woy benn naar gànnaar te comme mbind yooyu doyoon na leen lool pour mu bindaat ko loolu itam moom moo ay référence yam joxe moo joxe nusxal asliya bi ci la daan basé da daan sax bi ñuy bind téere bi sax da daan def saa yu bindee bu set mu jox ko benn jukki mu bind bu ñëwee indi ko mu jox ko beneen noonu la bindee téere bi mu àgg da ko daan joxu ko woon rek continué muy kii déedéet da ko daan jox par juzu mën naa ne bu joxee li bu bindi ko boo léegi mu joxaat ko li nga xam ne kon loola sëñ Bachirou ci nusxal asliya bi nga xam ne moom moo ko bind la ko daan jëlee di ko jox ba téere bi ba téere bi àgg yàlla dogal àgg na moom mu doog fee jógee 66. sotti woon nañ ko ba te moom moo ko sottilu moo ko sottilu ci kanamam waaw loolu ci kanamam la moom moo ko sottilu kon nag la ca des moom jeex na ko. kon li ñuy waxee daal mooy ñi naan dañ koo jàmbu naan rek kon lenn ci mbindum loxoom. mooy def nañ ko si def nañ ko si des téere yi def nañ ko sëñ Tuubaa ñu bari ñi ci amoon ñu ci baree bari dañ leen ko sulaale. wala ñu jàmb ko naan. te mi ngi fi te yooyu kenn néewut sëñ bi bind ko. loolu la waaw. kon li ñuy mujjee kii rek mooy dafa mel ni ñu ngi koy. waaw donc effectivement dañuy xalaat mooy bu ñu demee nag ba yooyu yëpp ba gën a noppi ba taqiq bi itam gën naa rafet ci mool yu mujj bi ñu ko def ba ci lañ basé sax pour traduction bi ndax dañoo bëggoon ba dañu ko traduire moom ñu am nusxa bu wóor bu nga xam ne mbooleem li ci nekk ci kii ak référence yeeg yooyu yëpp mën naa génn. ndax waxoon naa ci njëlbéen yi li ci nekk ci référence dafa bari lool bàgg ci lool téere yu mag yëpp def na ci ñoom référence wax ci kii lool moom it fu mu ko basé du ci téere yam gis
waaye basé bu ko ci mbindum loxo kon loolu nag incha allah bu loolu lépp àggee li ñuy fas yéene ma bëgg nañ mu traduction bi nekk en français ak anglais ndax lépp yéeneem jooju mu amoon yéene pour xamle sëñ bi ci ak xam-xam ñu nag gën ko mën a tas loolu nag ma am naa ci xalaat waaye loolu mooy itam bu boobaa kuy walide rek mooy ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Bassirou waaye xalaat bi mooy bu boobaa ñu def ay journée lu mel ne culturel maanaam soit semaine culturelle fenn wala lu ko yee moo xam ne nii non seulement dañuy vulgariser téere bi ndax nit ñi mën koo gis mën koo xam fu ñuy dajaloo waaye surtout xam ne ci sëñ Bassirou ak effort yi mu def moom itam pour tasaari xam-xam ak appliquer concept sëñ Touba ci lu ne ci liggéey ci waaye ci xam-xam ci liggéey ci loolu itam foog naa ne jot na ñu xam ko bu boobaa ndax surtout te mu accompagner livre bi nga xam ne moom loolu daal sax jéemuñ ci musuñ cee jéem a def dara ci yu mel noonu lu xam ne li fi ñu ko bëgg a xam de mooy xam-xam ñi nga xam ne moom la jéeme xamlee sëñ Touba ci xam-xam moom itam bu boobaa loolu lañ koy téere baa ngi xam-xam la donc ci lañ ko bëgg a xam-xam loolu mooy yéene ji ëllëg si biir bis bu àgg